Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen fàttali li ñu fi baaxoo fàttali waxtu bu nekk te mooy ñu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ci digleem yi ak tereem yi xam lim ñu digal te di ko def xam lim ñu tere te di ko moytu ndax mooy sunu jàmmi adduna mooy sunu muccuk àllaaxira nañ ci gën a def sunu yitt te gën cee defu góorgóorlu xam bu baax li nu yàlla sant ñu di ko def lim ñu tere itam ñu xam ko te di ko sori mbokk yi ñun ñëpp ñu ngi maase di gis lu bari liy xew ci ay dëkk ci diggante ay suuf yu yëngu wala ay ngelaw wala ay taw yu dem ba jéggi dayoo ñuy gis muy am ci fu bare bari ci àdduna bi comme ni ñu ko dunde fan yii ci sunu dëkk bii waaye loolu lépp nag day tegtale kàttanu suñ borom subhanahu wa taala akuk màggam day tegtale ne moom suñ borom subhanahu wa taala moo man lépp te moo sañ lépp itam te lu ko neex lay def da ciy baax ñu xam ne dara mënta am ci kaw suuf lu dul ne dafa am ci coobareel suñu borom ak kattanam akuk xamam sëriñ bu mag bi bim ñuy jàngal nu ñuy gëmee dogalu suñu borom daf ñoo waxoon ne mooy nga dëggal ne lépp lu am ak fu mu mën a amee moo xam lu feeñ la moo xam lu nëbbu la na nga xam ne fekk na suñu borom xam na ko te bëgg na mu am te moo ko amal ci coobareem ak kattanam kon dara mënta am ci kaw suuf lu dul ne dafa doon coobare suñu borom subhanahu wa taala akuk xamam ak kattanam kon lii am ci réew mi rawatina ci suñu gox bii bu yàggut day dugg rek ci biir nattu ak dogal yi nga xam ne moom la suñu borom di wàcce di ko teg ci ay jaamam ñu xam ne itam lu mel nii bu amee ku ci ñàkk bakkanam moo ku dee ci toolu xare atteb ku dee ci toolu xare lay yor yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne ñii shahid mooy ñi dee ci toolu xare juróom lañ daal di lim koo xam ne dañ koo jam maanaam nit a ko doxe ginnaaw wala daal nit a ko jam dara mu faatu kooka dañ koy jàppee ku shahid koo xam ne feebaru biir maanaam biir buy metti moo ko yóbbu dañ koy jàppe ku shahid waaye ku lab ak ci lu mu mën a labe dañ koy jàppe ku shahid ku dara daanu ci kawam ab néegam daanu ci kawam mbaa ab miir mbaa ak garab mbaa lu mu mën a doon dañ koy jàppee ku shahid waaye koo xam ne itam dafa jàmmaarloo ak noon yi ba ñu rey ko ca kooku nag mooy shahid bu mag bi borom xam-xam yi dañuy wax ne ñii ñëpp atteb shahid atteb ku faatoo ci xare la ñuy yor bu ëllëgee yowmal xiyaamati waaye fii ci àdduna dañ leen di atteb ku faatu rek jullit bu faatu ci maanaam li ma bëgg a wax mooy ki nga xam ne dafa daanu ci toolu xare nga xam ne jullit ñi ak ñi gëmut yàlla dañoo jàmmarloo ñu rey ko ca kooka deesu ko sang deesu ko jullee yére yam soloon di xare ak deret jaak lépp dañ koy rek denc noonu suul ko noonu bu dee ñii nag ki nga xam ne dañ koo jam mbaa mu lab mbaa mu amee feebaru biir wala dara daanu ci kawam ñoom duñ yor àtte bopp dañ leen di yóbbu fa nii denc julli ñu denc leen fa loolu rek la ñu wutale waaye ëllëg yawmal xiyaamati bu leen suñu borom di fay tuyaaba nag da leen di fay tuyaabay ku daanu ci toolu xare kon ku ci ñàkk bakkanam ci lu mel nii nañu xam ne ñàkk na bakkanam yore na atteb ku shahid te mooy ku daanu ci toolu xare am ndox nag bokk yi xam nañ ne dafa bokk ci kéemaani yàlla yi gën a màgg yi gën a wane kàttanam ak man-manam doy na ca sëkk rek li mu wax ne wa ja'alna min al maai kulla shay'in hayy afala yuminuun nee na ci am ndox lépp luy dund rek ci am ndox la ko defaree comme ndox kenn mënta xam lan la ak maanaam njariñam nu mu toll am ndox xéewal la yërmande la ñeel jaam ñi gis nañ suñ borom bi muy wax ci mbirum taw wa huwa alladi
yursilu riyaaha nushuran bayna yaday rahmatih nga xam ne foofu ab taw yërmaande la ko fa tudde moom muy wax ne yàlla mooy yebal ngelaw li mu jiitu ba dem ab taw yërmaandem door a wàcc si am na fu mu waxee fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuxyi l arda bada mawtiha xoolal jeexiiti yërmaande yàlla ji ab taw la ci jublu ni muy dundale suuf si ginnaaw bi boo xamee ne suuf si dafa dee fii moom ay baykat ñoo fi ëpp xam nañ loolu bu baax gis nañ noor bi suuf si ni muy mel te gis nañ bu tawee ni muy daal di mel ci saasi ci ak naat akuk rafet kon xéewal la yërmaande la léeg-léeg kañ lay ñëw ak nu muy toll itam suñ borom subhanahu wa taala ci loxoom la nekk moo ko ameel boppam suñ borom moo wax ne wa huwa alladi yunazzilu alghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwa alwaliyu alhamid yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne am na juróomi mbir ci loxol suñ borom la nekk te loolu yàllaa ko wax ci alquran inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaytha wa ya'lamu ma fi larham wa ma tadri nafsum maada taksibu gada wa ma tadri nafsum bi ayi ardin tamuut yàlla nee na yii moom ci loxoom la nekk moom suñ borom moo ko xam mooy kañ la bis penc di ñëw kañ lay taw nit ku ne lan lay am ci doom nit ki lan lay am ci doom góor lay doon wala jigéen wala yu mel noonu loolu nag bu kenn jàpp ne lii docteur yi di def nit toll fenn ñu defal ko écho wala yooyu mel noonu ne ko góor la wala jigéen la loolu bokkut ak xam gi suñ borom di wax subhanahu wa taala kii nga xam ne ëmbagut yàlla xam na ne dana ëmb te bu ëmbee góor lay am wala jigéen loolu la suñ borom di xam laata mbindeef yi ñun li ñuy xam mooy docteur yi li ñuy xam jigéen ci xas toll fenn ba noppi nga xam ne ëmb bi am na ba noppi yàlla may leen nag ay pexe yu ñu mën a xamee ndax góor la wala jigéen la naka noonu météo bu waxee ne bis sàngam mën naa am mu taw ak yu mel noonu buñ jàpp ne dañoo xam lu ak seegut déedéet mi ngi fi am na yàlla da leen a may jumtukaay boo xam ne mën naa toll fu sori ñu xool ko xam ne mi ngi daw heure sàngam dana agsi fii waxtu sàngam ak yu mel noonu ñu daal di koy wax waaye ba mu amagut moom xamuñ ci woon dara kon loolu ci xam-xamu suñ borom subhanahu wa taala la bokk am ndox itam xam nañ ne mooy li gën a cher te bala ñoo xam ak cher am dëgg nag dañoo dem ba gisatuñ ko maanaam ñu soxla ko te mënuñ koo am ca la ñuy xamee ne mooy li gën a cher ci adduna mooy li nga xam ne nit dara mënu koo ñàkk saa buñ demee ba ndox ñàkk gu wér ci fépp rek lépp a koy yëg bu doonoon gàncaxa day yàqu bu doonee nit ñi seen bopp danañ am jafe-jafe bàyyi ma yi danañ am jafe-jafe kon ndox mooy li gën a cher ci lu nit di dundee ci kaw suuf mooy li nga xam ne mën na koo ñàkk diir bu gàtt rek te du ko yëg waaye bu xasee yàgg tuuti mu tàmbalee am jafe-jafe comme noonu ma ko waxee nag moom ndox mbindeef mu yéeme la ci mbindeef yi suñ borom yi ndax yàlla daf koo bind te amul couleur ndox moo gis mu mel ne lu am couleur rek xamal ne dafa am lu ko ca def soit fam nekk mbaa luñ ca sotti waaye ndox moom amul benn couleur buñ naan nii la mel ndox saful dara saa bu safee dara rek loxol doomu aadama am na ca yoon wala fu mu jaar wala fuñ ko sotti ndox xeeñul dara loolu nag day tegtale xereñu suñ borom ak kattanam akuk manam ndox mi kon day doon xéewal léeg-léeg waaye saa bu demee nag ba ëppi loxo mën na mujj soppiku leneen te gis nañ ci alquraanu karim lu baree bari suñu borom subhanahu wa taala di wax ci mbirum am ndox ci diggante nu mu amee njariñ ak nu mu amee barke waaye léeg-léeg nu muy doone nag mbugal ak mettit ci aw nit loolu moo waral yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama daan na def bu masaana xiin bu xiinaan rek day mel ni ku jàq ba xar kanamam soppiku ñi koy gis xam ne kii xar kanam bi soppiku na sayyidatuna Aïcha laaj ko loolu ne ko waa nit ñi ñoom dañuy def buñ gisee aw xiin ñoom dañuy bëgg ngir yaakaar ne ab taw a ngi ñëw tayoo ñu gis saa bu xiinee mu mel ne dangaa jàq ba sa xar kanam soppiku lu waral loolu mu ne ko damaa wuur ba xam xiin wi xiinu ndoxum jàmm la wala day indi leneen te ndax am na aw ñu alquran nett li ñoo xam ne dañoo gis aw xiin mu jóg ñu ne hada aaridum mumtiruna alhamdulilah aw xiin a ngi nii te ndox dañuy tawal te
taw lay indi yàlla ne bal huwa mastaajaltum bi da ngeen a yàkkamti waaye lii di ñëw de bu ngeen xamoon lam doon du ngeen ko yàkkamti riixun fiha adabun alimun tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha ngelaw loo xam ne mbugal mu tar la àndal du bàyyi dara lu mu romb daf koy faagaagal kon aw xiin mën naa jóg indi ndoxum jàmm waaye mën naa jóg tam indi leneen ñu waxoon loolu mooy nitu aad ñi nga xam ne ñoo gisoon aw xiin jàpp ne ab taw la fekk na mbugal la mu jëm si ci ñoom wal iyaadu billah yàlla na ci yàlla musal te bari na lool ci xeet yi xeet yoo xam ne suñu borom mi ngi leen alagi ci am ndox bari na lool nitu aad ñooñu ñu wax nitu nuux firawna ci am ndox la ko suñu borom labale te gis nañ ci alquran muy wax wa amtarna alayhim matara fa saa matarul mundarin fa saa ñaaw na matarul mundarin mooy taw boo xam ne rek andiwut jàmm wa laqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara saw afalam yakunu yarawnaha bal kaanu la yarjuna nushura kon ab taw léeg-léeg mu ñëw nag indaale leneen lu bokkut ak jàmm ak xéewal gi ñu koy séentoo kon dañuy jàpp ne ab taw ci soldaar yi suñ borom subhanahu wa taala yi la bokk yi muy jëfandikoo ci léeg-léeg dimbale aw nit waaye léeg-léeg itam alak aw nit comme ni ñu ko waxee léegi ci ginnaaw wépp xeet bari na bokk xeet yoo xam ne ba ñu fetteerloo bañ a jëf ndigalu seen borom suñ borom ba mu leen di alak ci am ndox la ko jaarale am na ñoo xam ne ba muy taw ci seen kaw moom tawut sax am ndox ay xeer la doon taw ci seen kaw wa amtarna alayhim xijaratan min sijjil mooy nitu Shuayb waaye itam léeg-léeg ñu gis mu ñëw di dimbali aw nit jullit ñi bi ñu nekkee ci gazwatu Badar suñ borom taw na fa taw boo xam ne ngir dimbale leen ak xettali leen moo ko taxoon a jóg kon ab taw léeg-léeg mu ñëw doon soldaar bu suñ borom yabal ci aw nit ngir faagaagal leen léeg-léeg itam mu doon koo xam ne dafa ñëw maanaam soldaar boo xam ne dafa ñëw ngir dimbale aw nit kon daal dañuy jàpp ne am ndox mi ngi noonu ab taw mi ngi noonu suñ borom a ko yore di ko wàcce waxtu wu mu ko soobee kañ la koy wàcce ak lim ciy wàcce maanaam quantité bi muy wàcce nu muy toll moom moo ko xam léeg-léeg mu wàcce loo xam ne day yem ci sunu aajo du yàq dara waaye léeg-léeg nag mu wàcce loo xam ne day ëpp nag ay loxo ba jur nag ay yàq-yàq ak i ngaañ loolu nag lañ cey jànge rek mooy ginnaaw ba noo dëkk ndax fii ci réew moom yàlla daa dogal daa bokk ci réew yi taw réew yi nga xam ne at mu ne moom dana ci am daanaka lu jege juróomi weer yoo xam ne saa su nekk mën na cee taw loolu nag di ci bàyyi xel ci ni ñuy dëkke dana ci baax ndax ndox muy wàcc moom day dugg ci biir suuf naam waaye bu baree fokk mu am aw yoon wu mu dem wu mu jaar dem yoon yooyu nag buñ ko wutalut mbaa ñu fekk aw yoonam ñu def fa leneen lu ñu fa mën a def bu ñëwee itam da koy faagaagal jàll waaye moom wolof yi ñooy wax ne ndox du teggi aw yoonam kon ni ñuy dëkkee dana baax ñu xool ci foo xam ne dañ koy bàyyi ngir ndox di fa jaar bu baree ak foo xam ne bu baree ba bari foofa lay dem dajaloo fa te du yàq dara te buñ ko waajalee rek mën naa nekk rawatina nag sunu gox yi nga xam ne àggagut ci genn taaxe gi ni ñuy natte ak ni ñuy dëkkee nañ ciy bàyyi xel bu baax yoonu ndox ak fu ndox di dajaloo ngir noog moom ñoo dëkk te dañ koy war di waajal te di ko bàyyi xel ngir bu ëllëgee lu nit ñi yokku fekk na daal waajal nañ loo xam ne rek mën naa bañ a jur jafe-jafe ndax yokku gi moom kenn nattabliwu ko xam nañ ne Sénégal ay at ci ginnaaw doon nañ wax ne ay juróom-ñett millions laa ki yu mel noonu léegi si ñi ngi wax ay fukki millions juróom-ñett afi ak ay ca kanam mën naa dem ba ay fanweeri millions jëm kaw te déndu Sénégal ni mu toll moom du yokk ni mu toll rek lay tokk ni mu toll lay toll lu nit ñi bari moom suuf si moom ni mu toll rek lay toll kon am na yoo xam ne fokk dañ koy war di waajal di ko bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoo yore amee anam googu fu ñuy dëkk fu ne fu ñuy dagge fu ne ay dëkkuwaay ñu bàyyiwaale ci xel fu ndox di jaar ak bàyyiwaale ci xel foo xam ne ndox ma dafay dajaloo ndax fii suñ gox bii moom jégewu fi goo xam ne ca nga naan fa la ñuy sotti ji ndox mi kon faw des koy wutal rek foo xam ne dana fa mën a dajaloo bu fa dajaloo nag yeneen pexe am na yoo xam ne des na ko fa mën di jëfandikoo te njariñ rek lay doon bu boobaa kon nag yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla defal barke ci sunu yëngatu yi
mbir yii ñi ci gaañu yàlla na leen yàlla yërëm ñi ci yàqule yàlla na leen yàlla wuutalal lu gën lañ yàqule yàlla ñu yàlla jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk amin. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.